asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weeru màgg wi di shahru ramadan, di leen ci baalu àq lu njëkk ak lu ñu yëgut, di leen ci baalu àq yépp yu ñu yëg ak yu ñu yëgut, tey ñaan suñu borom nangul ñu koor gi te fuulal ñu suñu jëfi yiw te jéggal ñu suñu bàkkaar te may ñu ci ngërëmam te may ñu woor ko ak jàmm fekke ko ay déwén déwén ànd ak wér ak mucc, barkeb sëriñ Tuubaa, barkeb sëriñ Saaliw, barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon suñu waxtaan wi ñu jàll ñi ngi tolloon ci ñaar fukkeelu xaaj ak juróom-ñaar di 27e partie. tey nag ñu war a dugg ci 28e partie di ñaar fukkeelu xaaj ak juróom-ñett. ba tey ñu koy sukkandikoo ci Irwa u Nadim bu sëriñ Mouhamad Labid Diop Dagana. comme niñ ko waxee woon rek, bu jeexee ñu delluwaat ci Minanul Baaxil Xadim ak An-Nafaatul Miskiya incha allah, topp ko noonu ba mu jeex. kon xaaj bi mucc ñi ngi woon ci sëriñ bi lim bindoon doon ko wax ci Abu Bakr ibnu Fatan ci wàllu maaya. tey nag kon ñu ñëw ci sëriñ bi lim bindoon ci mbirum Ahmad ibnul Kawri ad-Daymaani. kooku moom la ñuy wax Ahmad ibnul Kawri ibnu Sayyidi Ahmad ad-Daymaani at-Tijaani. mu nekkoon boroom xam-xam bu màgg boo xam ne ni bëri na lum taalif. mën nañ caa lim rek Maadinul Anwaar fi sharhi Qurratul Absaar. Nazmul Ghazawaat boobu ñu la fi waxoon sharaana ko, te ñaar yooyu yëpp ci wàllu siira la. sëriñ bi ginnaaw bi musloo ci saytaane wax bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne maa ngi xamal nit ñi ne Ahmad ibnul Kawri ad-Daymaani ak Abu Bakr ibnu Fatan al-Hasani miñ waxoon, mu ne yàlla na leen yàlla jéggal, mu ne yàlla jéggal na leen bisub xarafa atum 1322 ci gàddaay gi, tolloog xaama shahidna bi karamin, tolloog 1905 ci atum tubaab. mu ne daal maa ngi xamal nit ñëpp den ne Ahmad ibnul Kawri ad-Daymaani ak Abu Bakr ibnu Fatan al-Hasani yi moomu ñu waxoon, suñ borom jéggal na leen ñoom ñaar ñëpp ci bisub xarafa bi ci atum 1322 ci gàddaay gi, dëppoog 1905. te maa ngi xamal nit ñëpp ne ñoom ñaar ñooñ ñëpp kenn ku ne de tuuteetee nga alku. loolu nag li ko waral mooy Ahmad ibnul Kawri ad-Daymaani yi moomu dafa juumoon. Abu Bakr ibnu Fatan al-Hasani yi weddi gim doon weddi di diingat. ndax Ahmad ibnul Kawri yi dëppoowut ak Cheikh Ahmad Tijaani ci lim doon xuus ci wàllu maaya boobu ñu doon wax. Abu Bakr ibnu Fatan tamit daa ñàkk ay teggin ji mu waroon a am ak Cheikh Ahmad Tijaani da koo defut. loolu daal mooy dëgg, te lii ma wax amul benn sikk. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. am na leneen tamit lu mu bindaat moom sëriñ bi, dafa mel ni da doon tontu. mu ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu ne ginnaaw nuyoo bi, gis naa li xew sa diggante ak kaneen ci mbirum maaya moomu, yàlla nan la àndeek ñun. te sëriñ bi defoon ci ab fatwa. sëriñ bi ne ko li ma lay wax ci wàllu maaya daal mooy ne jëmmi suñ boroom ji xajut ci xelum mbindeef, kenn mënu koo nattale. ginnaaw kenn mënu koo nattale nag, kon dañuy bañ a xuus ci mbirum nan la àndeek ñun ak bu àndeek ñun nan lay deme. yàlla nañu suñu boroom musal ci yittewoo loo xam ne amul njariñ. li am solo daal te gën a yey mooy ñu yittewoo di topp ndigal yi
di bàyyi tere yi moo gën fuuf ñu yittewoo di xuus ci mbir mi ndax suñ boroom kat moo ne suma zarhum fi xawdihim yal'abuun bàyyi leen ñuy fo di xuus ci yooyu ñuy xuus. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon loolu moo aju ci wàllu almaiya. ñu ñëw ci sax gi sëriñ bi saxoon ci saxwatul ma te ñu koy wax xomaag ca Mauritanie ca gànnaar. noonu la sëriñ bi doon tuxoo bu jóg nekkee ci barab tuxuwaat demaat ci barab ba ñëw fa la sañc saxwatul ma ñu gën koo xam ci xomaag. niñ la koy misaal ni mu soree daal boo jógee Dagana bu dee ku mën a waaxu lool da nga dox lu tolloog bis bu mat sëkk. boo jógee Podor tamit ba xomaag tamit noonu lay doon bu dee ku mën a dox dox bu gaaw moom it dana mat bis bu mat sëkk. ma nga fa dem nag sànc fa ginnaaw gàmmu ci atum 1322 muy xaama bakk sachin di 1904 ci atum tubaab. nga xam bi mu nekkee saxwatul ma léegi-léegi mu toxu jóge ci kër gi dem ci kër yi kër yoo xam ne ni sorewuñu woon fekk mbooloo yi ko doon ñëwal tamit mi nga dolli ko waxtu wu ne mbooloo mi dolli ko. ñu ñëw ci rek benn karaama bu ko suñ boroom defal di benn kiimaan boo xam ne ni ca xomaag la woon muy saxwatul ma. benn guddi ci weeru gàmm benn muy gàmm wala rakk ji gàmm ci jàkk Sachin di 1323 dëppook 1905 ci atum tubaab. tànk bu doon metti bu tar lool boo xam ne ni daloon na ko baax ki nga xam ne guddi googu kenn nelawut ñépp fanaanoo xoole wër xaymaam nga xam ne liñ doon xaar rek mooy ñu ne faatu na génn àdduna waaye teewul loolu lépp moom mi ngi ñuy dëgëral di ñu waar di ñu soññ naan dellu leen amut solo dellu leen amut solo waaye ñun boobu mënuñoo dégg ënd ñoo suñu xel. biñ xëyee suba nag ba mu wér ci la ñu wax ne lii de am nattu la bu jóge woon ci suñu borom boo xam ne nii mi nga waroon a dem ci murid yi ñi mu àndal te bu leen daloon ñoom ñéppay jeex tàkk-tàkk ma ne yow sama borom lu tax nattu bii nga jëmale ko ci sama ñoñ te bàyyi ñeneen ñi. ñu ne ma suñ borom de dalaa teg ci màqaama moo xam ne nii yaa kawe mbooleem ñi nga jamonoonteel kon nag ginnaaw yaa leen kawe suñ borom faaw mu jagleel la nattu boo xam ne nii yow rek yaa koy wéete te lu gën a tar nattu bi gisuñ ko. ma ne suñ borom ndax nattu boobu sañ naa ko yanu leen ko ñoom. ñu ne ma waaw man nga ko de biñ ne ma man nga ko ba ma ne waaw rek dafa mel ne génn dënn moo jóge asamaan daanu sama kaw ma daal di xëm kiris nga xam ne noonu lañ ma yëkkatee yóbbu ma ca tànt ba ca xayma ba yéeguma ci dara. sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na ki nga xam ne moo ko yëkkati woon yóbbu ko ca xayma ba bi yëf yooyu daanoo ci kawam moo ma xibaar moom moo ma nettali kooka yëkkati woon ko nag mooy sëñ Moor Xari Jeng. sëñ Moor Xari Jeng sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na moo ma nettali ne ma maa ko yëkkati yóbbu ko ca xayma ba nee na daal dafa mel ne jaan moo ko màtt noonu la yëf yi dikke waaye nag sant nañ yàlla baax ci mucc gi mucc. loolu xewoon na ca xomaag. kon nag léegi ñu ñëw ci bi mu jógee gànnaar war a ñëwaat Sénégal.
kon ginnaaw loolu kon noonu la saxe ba guddik gàmmu ci atum hëkk sosin di 1325 ci gàddaay gi dëppoog 1907 mu nekkoon guddik ajjuma foofu la nekk kon ca xomaag fa la nekk ba guddik gàmmu 1325 ci gàddaay gi tolloog 1907 mu nekkoon guddik ajjuma ca la Cheikh Ibrahima Fall jóge Ndar ëndaala benn papier bu jóge ci gouvernement tubaab de wane ne bàyyi nañ sëriñ bi mu dellu ci réewum Sénégal maam Cheikh Ibrahima Fall nag ñëw ngir dimbale sëriñ bi ngir mu waaj jël ay bagaasam sëriñ bi tàmbalee waaj di tàggu waa gànnaar nga xam ne fa la toogaat ba ajjuma ba ñëwaat fukki fan ak juróom-ñeent yi te am na tombe bu kiimaane bu ci am mooy fukki fan ak juróom-ñeent ci gàmmu nga xam ne ci la demoon gànnaar ci même date boobu ci la fa jógewaat mu jóge ca këram googee daa di aw yoonu ngañaar mooy gaaya muy ab dëkk boo xam ne nii mi ngi ci penku càmmooñu Dagana nga xam ne fa la dex gi jaar foofu nag ci région Saint-Louis la bokk ba mu fa jaaree nag waa dëkk ba sàkku ci moom mu julli ci seen juma boo waa dëkk ba dañ doon yeesal lool rek ngir barkeelu ci moom te la ànd ak seen imam ba kañ di wax Muxtaar Sow daa di julli fa ñaari ràkka ci waxtu yoor yoor muy naafila Muxtaar Sow moom mu àndaloon dem ca jumaa ja ngir julli fa ñaari ràkka yoor yoor boroom xam-xam bu màgg la sëñ Mouhamadou Bachir wax na ne Muxtaar Sow moomu bokkoon na ci taalibey sëriñ bi Alaaji Malik Si sax seedeel na ko maandu seedeel na ko ak ngëneel Alaaji Malik daana wax ne Muxtaar Sow mii de bu ma jiitoo ma topp ci ginnaawam julli ndax doy na ma te gërëmloo naa ko loolu boo demee ci Minanul Baaxil Xadim danga ko fekk kon ba mu jógee gànnaar rek gaaya googu la jaar ca ngañaar waa dëkk ba sàkko ci moom mu julli ci seen jumaa ji te la ànd ak Muxtaar Sow moomu di taalibeem julli fa ñaari ràkk yoor yoor noonu nag la jéggee dex gi jëm Dagana fala sax ba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi mu daal di fay jógewaat daal di jël bato bi ci jamonoy tisbaar jëm Ndar waaye jamono yi mu nekkee Dagana nag xeeti nganale yu ne daanañ ko fa indi guddi ak bëccëg nga xam ne guddi gi bool yi ñu doon teg daa fi def ñam wi ay làmp yu rëy lañ ca daa taal mu koy leeral nga xam ne ndab yi kenn xamutoon nuñ toll nga xam daanaka dañuy fanaane tibbaati loolu la sëriñ bi wax ne lim doon wax ci lenn ci xasidaam yi am na xasida goo xam ne nii mi ngi ko tënke walillahi mulku samawati wal ardi nga xam ne bokk na ca la mujj bind ca daarul mannaan ca Touba
xasida ga boo ko toppee ba ca bayit wa nga xam ne mooy bayit wi nga xam moo tàmbalee dood mu tàmbalee diftul karima wa ataaba lil qira wala azalu kassiraaji fil qura nee na bayit woowu nganale yooyu ñu ko doon ganale ca dagana da koy dëggal diftu gane naa alkarima yàlla may aji tedd ba ma ko ganee wa ataaba teel na lii ñeel ma alxiraa nganale ga wala azalu duma deñ fil xuraa ca dëkk ya kassiraaji ma mel ne làmp kon loolu ñu ko doon defal foofu day dëggal bayit wi nee na nag bi mu àggee Ndar ca guddi ga ca la wàcc ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall nag waxoon nañ mbiram fala sax ay guddi doog di dem Louga ba mu demee Louga mu wàcc ci kuñ naan Alaaji Masamba Soxna mu jóge kër Alaaji Masamba Soxna ci la am ñum yabal ci ñu jiitu ko Ceyeen Jolof defaral ko fa ak kër bala moo agsi noonu la daal di continuer dem Ngañax ñu koy wax Ngañax Jeng mu fanaan ca jàkka ja la fanaan foofa sax am na fa xabru wàllu bu waa dëkk ba mu nekkoon ku baax nga xam ne bàmmeelam ba tey ma nga fa foofu la jóge wàcc kër sëñ Daaru Asan Njaay moom it waxoon nañ mbiram nga xam ne yendu na kër sëñ Daaru Asan Njaay fanaan fa yenduwaat fa ba mu fa jógee nag ca la dem Kokki ba mu demee Kokki nag mu wàcc